rajab ñëw na. Rajab nag maa ngi ndokkeel rajab, maa ngi koy ndokkeel ci teraanga gi ko yàlla may. Rajab mooy góor, lim bëggoon lim am Ramadan bëggoon na ko waaye am ko, Shaaban bëggoon na ko waaye am ko, jamaadu awal bëgg na ko, jumaadu awal bëggoon na ko amu ko, bu saani bëggoon na ko waaye amu ko, safar bëggoon na ko waaye amu ko, waaye rajab la ko yàlla may. weer bu nekk bëggoon na bàyyi nekk ci moom, dugg ci moom, génn ci moom, waaye rajab la ko yàlla jox. te boroom xam-xam yi wax nañ ne rajab mooy weeru yàlla. weer yëpp nag rajab rek moo ci beddeeku, ñu tuddee ko rajabul fardi, bàyyi di fardu jaami. Ibu Juuf na ko saani fardoog fardu saani, saani fardoog fardi saani, ak mayam dafa yaa. mu wéet beru moom ndax kim indi dafa beru, kenn melul ni moom, te kum dugg rek nga ñàkk. ki ci ñëw dafa beru, kenn melul ni moom, kenn fekk jiw ko, te kum fekk si nga ñàkk. moo tax ndaw Mohamed Ndaw lu mu wax dëgg la de, bàyyee zikkar mooy jaay. waaw doole jooju la yàlla may rajab. ki ci juddu it muy Cheikh Ibrahima Niass loolu la mel. xam nga Baye wax na ne lépp lenn li la, waaye lenn li mooy lépp moom la, moom mu ne ci ëzal ba ëbët. waaw moo tax Ibu Juuf ne ko la ko dalee ci maam Adama ba ci Abdoulaye. xaaral lépp lenn li kenn la, waaye lu mu dugg rek ñàkkal ko. Baye Niass lépp lenn li mooy lépp moom la. moo tax ci jëmmam rek ngay ñëw fekk. xam nga Muhammadu ibnu Abdoulaye rek, Muhammad rek la ibnu Abdoulaye rek. Cheikh Ahmad Tidiane ibnu Muhammad rek moom rek la, ci ñenn. waaye Ibrahim Baye moom boo ñëwee da nga ciy fekk Muhammadu Rasulullah, fekk ci biiram ki nga xam ne moo boole xatmiya katmiya. ci biiram nga koy fekk, te moom du fa ñàkk. te mën ngaa dem fële ne Muhammad rek pare nga ci. moo tax ñooñ lislaam ñoom Muhammad rek lañ xam. Abubakar ak gaay ñooñ tariqa bañ ñëwoon gaay yi Ali Ahraz waaw Cheikh waaw lañ gis, waaye ñooñ ihsaan bañ ñëwee dañ cee gis ci biir Ahmad ak Ahmad. moo tax mooy kenn li boole lépp. moo tax mooy fardul jaamia, kenn du moom. mooy borom rajab, lépp ci biiram. moo tax dara dootul ñëwaat gannaawam. moo tax mi ne maa ngi fàttaliku bu tur yëpp demee ba laaxiru rek des, ndaw wéetaay su booba. wax na dëgg, ndaw wéetaay. ndaw wéetaay. jëmm yi dafa bëri woon, waaye dafa ñëw rek dajale ko nekk moom kenn, ndaw wéetaay. ne su booba waaw kooku mooy borom rajab. tax rajab rek la mën a ñëw, rajab rek moo beddeeku. te rajab duñ ci xeex, gars yi duñ ci doon luñ mën a xeex rajab moom duñ ci doon xeex. mu juddu di Ibrahim muy abun rahim, waaye ñu tuddee ko Ibrahim. mënoon nañ ko tuddee leneen, waaye moo tànn tur wi Ibrahim rek la mën a tuddee. ndax li ne inna Ibrahima kaana umma, alquran la naam dëgg la, waaye Ibrahim waxut inna Muhammad kaana umma, waaye Ibrahim la wax. ndax xamoon na ne mbir yi ci moom lay kaste mu jeex, ci Ibrahima lay kaste jeex na. wa Ibrahima allazi waffa mat na maanaam moom matal maanaam xam naa ne waay wa Ibrahima allazi waffa
Ibrahima moom matal na waaw jeex na foofu la mbir yi kaste jeex na moo tax bi jóg na ko wax ma ci ban baxaru ngay naan waaw ñeyu mag wu buuf ci biir xaafi ne ko dëkkaloo soo daan wax ma ñees fan ngay naan wax ma kan nga Ibu Diouf nee na alamul larwa ku fa dem da ngay ragal baay wax na dëgg yëngu roxo ya doy na kéemaan jëmmam ji roxo yëpp ci lañ dajee muy génn rek ba léegi mooy def tëjjil kenn du Ibrahima cey Ibrahima ne Ibrahima kaanu umma dajale na lépp kooku daal moo tax baay waaw kenn lu kon ndax Sénégal nañ sant yàlla Cheikh Ahmadou Niang jërëjëf Cheikh Ahmadou waxtaan bi macha allah yaa branché ñëpp alxaaji caam ñëw kii tàbbali Sayid ñëw xuus ak ñun Maamar ñëw duggal ñi ci ñi ñu war a mel Mohamed Ndaw ñëw jaar ak ñun ci ay ruq duggal ñi ci ruq yoo xam ne ku dugg ci ruq yooyu doo xam fi mu waxee ay ruq yi bàyyee bëri ruq ay ruq man naa fi xam nga le 27 kii ba muy wax dama ko xaaj ci digg bi du koy séddale ñaar ma séddale ko bàyyi sa ak Mohamed ma séddale ko ñaar bi ma koy séddale ma bëggoon a jox ku nekk fukk ak ñett mënta nekk léegi ma ne kon kenn ki mooy am fukk ak ñeent kenn ki am fukk ak ñett kon muy waxaabu ak Baay Ñas muy waxaabu de ahad mu jeex tàkk kon baay la ak yàlla rek baay ak yàlla rek am moo tax bés bi ku fi ñëw rek da ngay am waxaabu la dama ko xaaj jox ko ñaar Mohamed laa jox waxaabu bi bàyyi sama jox ko Thérèse bi am rek moom am rek ku fi ñëw da nga am te ku ñëw da nga dund baay waaye da ngeen dund baay la xam nga li ma ci gën a neex mënoon nañ koo jàpp te du dugg ci rajab waaye dafa dugg ci rajab ay rajab moo tax gàmm gi ay gàmm gi xaw ma ndax ci yonent bi laay gàmmam Muhammad Rasulullah xaw ma Muhammad ibnu Abdullahi ñaari Muhammad la Muhammad ibnu Abdullahi mooy mi Aminatu jur mu génn àddina ñu suul ko Madina waaye Muhammad Rasulullah kooku ba léegi mi ngi dund sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di ndokkeel di ndokkeelaale sama bopp ndax ñun dañoo bëgg baay billahi ñun ñu fi toog ñëpp bëgg baay waaw ndax li tax dañoo bëgg baay bi ñuy bàyyi waxee ci làmmin bam ñu waxee ne laxasaayu leen bu leen fàtte yàlla gaa yi wàcc gaaw na te ki wax kenn xamu ko gaa yi wax nañ ko ne ko ñun nag dañ laa bëgg nag dañ laa bëgg de dañ laa bëgg waaye Ahmad Niang dafa wax lu am solo mi ne bëgg naa baay wax na dëgg waaye xaw ma ndax noonu lañ koy bëggee am dan ñëpp a ngi koy laaj loolu képp ku bëgg rek mi ngi koy laaj ku nekk bu laajee boppam dana wax ne man de bëgg naa baay waaye ndax ni ma ko bëggee noonu la yàlla na fekk niñ ko bëggee mu nekk noonu waaye bëgg nañ ko de bëgg nañ ko lool bëgg nañ ko waaw bëgg nañ ko moom bëgg nañ ko moom bëgg nañ ko waaye bëgg nañ la baykat bi nee ko bëgg nañ la dootu daj baay barxaama jaarama bëgg nañ la ngir yàlla
baay jaaraama bëgg nañ ko dañ ko bëgg yàlla nañ sax ci bëgg gi ci barke yonent ñu ngi ndokkeel ñëpp